xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Guy Marius Sagna te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal am naa ko sàkkuteef daal di koy jëmale ci kii di ministre Cheikh Niang di ministre des affaires étrangères ci réewu Sénégal si li ni mel démb ca biir assemblée nationale ci convention yi nga xam ne moom lañu waroon a daal di xaatim mu daal di jaar ci diggante réewu Sénégal réewu Guinée ak réewu Gambie kii di Guy Marius Sagna daal dina fay profito daal di wax ci relation diplomatique bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Israël te si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne réewu Sénégal ñëpp xam nañ ko ne àndul ak politique bi nga xam ne moom la réewu Israël di mëne di bunduxataal bu baax a baax waa Palestine waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal dafa yem rek ci di condamner li ni mel waaye ne amalalul akub acte diplomatique bu war a firndeel que ne moom àndu ci loolee ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku ci kii di Cheikh Niang mi nga xam ne moom mooy ministre des affaires étrangères ngir kookee daal di dakkal relation diplomatique yi nga xam ne ñoom ñooy jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Israël bu ko defee réewu Sénégal daal di wane solidarité am daal di jàppal tànk bu baax a baax frère am yi di waa Palestine yi nga xam ne chaque jour bi ñu xëyee waa Israël dañ leen di bundu xatal ne li ni mel moom moo war a daal di nekk position réewu Sénégal daal di koy jëmale ci relation diplomatique yi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante moom ak Israël te ne relation diplomatique yooyu yépp na ko réewu Sénégal daal di dog du mooyu réewu Israël ndax ne réewu Israël day daal di nootaate réewu impérialiste la te ne képp ku koy seetaan complice nga jëmale ko ci li muy daal di amal jëmale ko ci waa Palestine. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.